gi ñu dalal tey Moustapha Mbacké di taskatu xibaar xelam màcc ci wàllum communication publique ñu war a waxtaane li xew Touba ci élection locale yi ñu génn. ban jàngat ngay amal ci élection locale yi ñu génn. waaw jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi lay nuyu lu bari. waaw jàngat bu njëkk bi ñuy def daal mooy sant yàlla bu baax ndax élection yi jàll na ci jàmm. élection yu bari woon coow la bari woon tension it lool waaye nag élection moom noonu la baaxoo ci réew mi ci Sénégal. Touba nag day dëkk bu am solo lool ci réew mi li ko waral mooy ni mu toll ci wàllu démographie ni mu toll it ci wàllu yaatuwaay ndax li aju ci moom ci ay dëkk waaye it ni mu toll ci diine ak ni ñu tënkoo ci ndigal tax na saa bu élection jubee ci réew mi da yitteel lool ñi nga xam ne ñooy xëccoo ci wàllu politique muy politiciens yi yitteel it ñi nga xam ne ñooy xalaat ak di jàngat ci wàllu élection. élection locale yi nag gis nañ ne ginnaaw bi ñu joxee résultats yi bëri na coow lool ci Touba ndax Touba ñëpp xam nañ ne élection locale naka jekk benn liste lay am waaw liste bi nag dafa mel ne ren ji population wu Touba dañoo ni élection yu soppeeko nga xam ne suffrage direct lay doon maire bi dañ koy tànn directement xam nañ kon ne kan moo war a nekk seen maire ginnaaw bi nga xam ne ni maire sortant bi moo jiite liste bi kon xam nañ ne kon maire sortant bi moo war a jiite seen maire kon dafa mel ne ñoom ci liñ mën a jàngat ci saa si mooy waa Touba moom ànduñ ci ki nga xam ne ni moo fi nekkoon ci maire war a yoraat seen commune bi loolu daal mooy jàngat bu njëkk bi xam naa dinañ ci gën a xóot. lan moo waral su élection locale amee benn liste rek mooy am Touba. waaw liste unique bi nag moom dafa am histoire ci Touba ñu bari nag boo leen déggee ak élection yi dafa mel ne liste unique bi ren lay doog a am dafa mel ni it wala boog bi mu amee Touba yàggul may fàttali ne Touba bi mu nekkee communauté rurale 1976 ba nëgë ni ba 2022 élection 2022 yi naka jekk bañ liste moo fi mës di am 1972 ci lañ créé ay communauté rurale ci Sénégal ñeenti at rek lañ ci topp sëriñ Abdoul Ahad Mbacké mi fi nekkoon daal di sàkkoon ci régime socialiste yi fi nekkoon président Senghor pour ñu ériger Touba en communauté rurale mu teg ci nag condition na ni ñu war a tànnee président communauté rurale ci yeneen dëkk yi nag du bokk ak niñ ko war a tànnee fii ci Touba ndax Touba nag fii ci terrain politique li tax ñu fay terrain politique nag mooy li politique di jur ci Sénégal te ñi koy gis muy muy àndal ci ay xeexoo ak xiiroog ŋaayoo ak xeex ak di waxante yu ñaaw léeg-léeg sax ñu egg ci ay bakkan di ci rot loolu nag xëy na mën naa bañ a def ay jeexital ci yenn dëkk yi waaye dëkk bu mel ni Touba nga xam ne benn famille rek la loolu bu fa amee faaw mu def ay jeexital loolu nag la sëñ Abdou Lahad doon bañ moo taxoon ñu tere mboolem activité politique ci biir Touba lu jëm ci meeting campagne électorale ak yu demee niki noonu bu élection locale jotee nag ñoom ñoo daan tànn sëriñ bi mooy tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doy ànd kook ñi ko war a àndal lépp ci Touba muy waa ñëbootu sëriñ Touba ak yépp ñu xool ñi leen doy ñu yóbbu leen ca communauté rurale ba bu ko defee sëriñ bi tànn président bi nga xam ne moo war a jéeti institution bi loolu nag noonu la mas di doxee 76 ba 2022 gii donc changement amu ci changement mi ngi commencé am ci biñ commencé ne il faut ñu organiser élection ci Touba liste indépendante yi booba amagul woon kon léegi faaw benn parti porté liste bi loolu nag mi ngi am mi ngi commencé am en 2002 ak président Wade bi Idriss Seck nekkee premier ministre ñoo ngi fàttaliku sax ne liste booba jéemoon nañ cee def turu Serigne Salih Mbacké mi fi nekkoon xalifa général des mourides suñu borom yokk ay leeram waaye jàllul ndax Serigne Salih moom niñ ko exposé problème bi mu jàpp ne lu ñu war a def Touba moo ko war a jiite waaye ginnaaw bi nga xamee ne mbirum politique la dañoo génne turam loolu nag ci lañ daal di utee nag comme élection am na ñu ut beneen liste boo xam ne dañ ko tuddee vote blanc liste blanc mu nekk ci wet gi bu ko defee électeur bi su ñëwee su àndul ci liste biñ proposé it mu voté mu def vote blanc loola mooy am 2002 ba 2023 gi kon changement amu ci li ci particulier rek ren mooy xam nga xalif général bu mës a ñëw ki war a jiite communauté rurale bi wala nga jiite maire bi moom moo koy tànnal boppam loolu
ci sëriñ Abdou Lahad Mbacké ba ci sëriñ Sidi Mokhtar lim bi ci mujj nii nga xam ne mooy 2010 bi sëriñ Mouhamadou Lamine Bara génne àdduna yàlla suñu borom yokk ay leeram moom it ki mu fi tegoon maire muy sëriñ Mourtada Mbacké di doomam ci saa si dañ ko fay jëlee sëriñ Sidi Mokhtar ñu daal di fay teg Abdou Lahad Kam mi nga xam ne moo fi ne sëriñ Mountakha nag bi mu ñëwee moom ki mu fi fekk muy maire da ko fee bàyyi jëlee wu ko fi jamono yooyu sax ñu bëree bëri ñu ngi doon xaar ak changement am ci loolu ba yenn tur yi sax ñu ngi commencé woon di circuler wu ne xëy na moo war a remplacer Abdou Lahad Ka waaye moom giseewul noonu. kon kooku maire boobu moo fi nekk ba nëgë ni ren jiit biñ demee ci war a def liste niñ ko daan defee bi yoon moom sëriñ bi dugal ci loxoom dañoo def liste déposé ko comme niñ ko daan defee loolu nag bu amee jàngat biñ ci war a mën a am rek mooy kon lii am Touba ci vote blanc kon lu yanu maanaa lay doon lu raisonnable ndax dañ naan comme sëriñ bi moom tànnul maire bi mu fekk soppiwu ko tànnul maire waxuñu ne liste bi mooy sama liste waxuñu ne diw sàngam mooy sama candidat kon dafa mel ne bàyyi na ak nit ñi waa Touba ne leen exprimer wu leen seen choix ci élection yi loolu nag moo waral comme waa Touba ñoom gisuñ seen bopp ci maire bi fi ne te amuñu possibilité tànn maire ci ni élection bi demee ak liste unique bi ñu daal di def seen vote blanc loolu kon mooy expliquer vote blanc yi nga xam ne ni am na. nan ngay jàngatee vote blanc bi am ci élection yi. waaw jërëjëf sëñ Khadim vote blanc bi nag mën nañu koo jàngat ci ay angle yu wuute maanaam am na loo xam ne xëy na nguur gi lay concerné régime bi fi ne am na loo xam ne ni mairie bi ci boppam lay concerné am na bi loo xam ne it waa Touba ci boppam lay concerné li concerné nguur gi tax vote blanc am Touba mooy que dañoo seetlu ne depuis 2014 élection locale 2014 ba nëgën si élection yi fi jaar yëpp régime actuel bi dafa perte Touba maanaam gañewul Touba locale 2014 référendum 2016 législative 2017 ak présidentielle 2019 élection yooyu yëpp Touba da ko perte waaye li ñu seetlu mooy dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo féete ak nguur gi jàngat bi nga xam ne moo war ñu jàngat ko lu tax défaite yooyu di am Touba dafa mel ni amul ndax dafa mel ne bi 2014 bi élection yi jàllee seen jàngat wala seen analyse yi ngay dégg yëpp mooy waa Touba dañoo contre le président Macky Sall wala waa Touba wala Mouride yi bokk d'une manière générale dañoo contre le président Macky Sall may fàttali ne en 2012 élection locale élection législative juin 2012 président Macky Sall moom moo gagné Touba mooy député ñoom Serigne Gallas Kolto Mbacké ak soxna Maam Khary Mbacké ñooñu kon ñoo gagné woon Touba kon 2012 waa Touba le président Macky Sall moom lañu àndaloon ca législative ya lan moo fi soppeeku nag ci diggante 2012 ak 2014 ñaari at ba élection locale 2014 bu mu egsee waxuma la perte Touba rek département bu Mbacké waaye dañoo perte département bu Diourbel ak Malick Fall perte département bu Diourbel bu Bambey ak Soxna Aïda Mbodj loolu nag jàngat la boo xam ne nii lu ñu waroon a jàngat la xool ñaari at yi lu fi xew lan moo xew diggante Touba ak waa régime bi fi ne ba tax ñu jël position bu mel nii waaye effectivement ni ma ko waxee naka jekk jàngat bi du xóot ci ñoom nañ koy jàngatee ba tax na élection locale yooyu gis nañ bi mu jàllee responsable politique yi nekkoon Diourbel te amoon ay responsabilité ci état bi ñoom ñëpp dañu leen a dàq pour sanctionner leen loolu nag yaakaar naa jàngat bu simpliste la boo xam ne nii loolu mooy wéy ba nëgën yi ba tax ne élection yu ñu dem rek défaite bi day gën a bari biir Touba bi ci desit maanaam mairie bi lay concerné mooy mairie bi Touba waa Touba dañu yëgul ne mairie am na Touba maanaam njëriñu mairie lañ yëgul ndax gis nañ ne li mairie bi war a def ci biir Touba dafa am ñu substitué wu di leen ko def di ko def à leur place muy lu mel ne Touba ca kanam ak mbooloo yu mel noonu daayira yu mel noonu nga xam ne ñi ngi biir Touba activité yi ñuy xaar mairie ñoom lañ koy gisee muy defar ay yoon defar ay case de santé hôpital wala inondation am ñu taxaw ca loola ci maire bi lañ ko yaakaare waaye dafa mel ne am na ñeneen ñu jóg di ko def bi gi des mooy sëriñ bi xalifa général des mourides moom it gis nañ ne saa su jafe-jafe amee Touba moom mooy génne alal ca def lu mel ne bi lakk gi amee ci marché Ocass
mu mel ni aussi lu mel ni aussi bi mbas mi sonalee waa Touba lool te ñu gis ne ñu bari dañoo tëdd jël leen en charge lu mel ni bi ñu defee couvre-feu te kenn mënta dox muy dimbale nit ñi loolu nag moom ci sëriñ moom naka jëkk noonu lay doxee ndax moom moo fi nekkal sëriñ Touba murid yi ñëw ci moom la ñuy ñëw di ko jox seen addiye mu di ko defaat ci dëkk bi waaye Touba mairie bi darul mairie bu ndaw dafa nekk commune boo xam ne nii marché yu mag a mag dañoo nekk biir Touba ay événement yu mag a mag di am ñu koy organiser daanaka ci année bi yépp ci biir Touba amit ay entreprise yu nekk biir Touba di liggéey banque yaak assurance yaak yépp ña nga fa mairie bi di ci gagné te gisuñ benn taxawaay boo xam ne nii mairie bi am na ko ci biir dëkk ba wala boog bu fekkee ne ñeneen a ngay defit mairie bi ñëw di defandoog ñoom wala ñu sentir ne ma ngay jëf loolu tax ne ba Touba kenn yëgul maanaam population Touba yëguñ ne maire la léegi ne maire am na léegi nag bu ñu eggee ci élection am ñu ne ki fi nekkoon maire ak mboolem li ci aju yëpp ci aw jàmbat ak ci naqar ñu ne kooko tey moo war a nekkaat maire ndax élection yi tànnin wi changé na léegi ki nekk tête de liste ñaan kii kat bu fekkee ne ñun amuñ sañ-sañu dindi ko fi it dina am nañu sañ-sañu ne ànduñu ak moom loola mooy la xew bi ci des nag nga xam ne moom moo concerné waa Touba contrairement ak ñu bari ci jàngatkat yeeg analystes yeeg chroniqueurs yi ak yenn intellectuels yi umpale gi umpale waa Touba dafa ëpp ndax éveil conscience bi am ci waa Touba ci wàllu yépp nag dafa jéggi ñoom seen niveau même bi ñuy waxee Touba maanaam lépp loo xam ne ni ñor na leen lu leen yitte lu ne dañ cay demee yitte demee ci Pastef demee ci fulla tey dañ koy xam bu wér doo ca dem loolu tax na ba li nga xam ne noonu lañ baaxoo ñun di sant régime saa su ne bu dee def na tali wala def na hôpital wala def na nangam naturellement dañ koy def mu mel ne que léeg-léeg sax day mel ne obligation la ci nit waa Touba ñoom xam nañ ne amuñ benn obligation ci loola ndax lu fa war a am la maanaam obligation bi mi ngi féetee sax ci ka ko fa def ndax moom lañ fal jox ko boole suñuy alal réew mi impôt yeeg nangam jox ko ne ko defaral donc ni mu ko defee Touba noonu la ko war a defee ci réew yépp ci dëkk yépp fu Sénégalais nekk ci réew di fay impôt yooyu dafa war a am rawatina nag ñoom bi nga xam ne def gi du fees seen bët lool ndax yàgg gi ñu yàgg defal lool seen bopp ndax defal nañ seen bopp ay tali defal nañ seen bopp ay hôpital defal nañ seen bopp ay école ba ñu ngi defal seen bopp université te booba gisaguñ état kon état bu ñëwee lu mënti defit du loola ñoom ñooy tax mu déterminer seen vote ba tax na ñoom à chaque fois bu élection amee la leen di orienté ak la leen ni orienté ak la leen ni tax ñu jël position ne kii la ñuy votel wala kii la ñuy votel day wute lool ak liy orienté yeneen dëkk yi bi ci des mooy représentant politique yi nga xam ne ñoo nekk Touba ñoom it amuñ benn emprise ci waa dëkk ba du ñoo xam ne nii dañ naan dañoo am yenn emprise yi wala waa dëkk ba dañ leen a déglu ci wàllu woowu loolu it amu fi loolu it bokk na ci li nga xam ne nii ku nekk Touba di politique coono ngay am lool ci loola ndax xëy na ñi lay investir mën nañu am yaakaar ci yow ci wàllu woowu waaye yow si bopp di nga xam ne ci wàllu politique nit ñi dégluwuñ la. ndax jàpp nga ni meeru Touba bi am na légitimité ginnaaw bi nga xam ne téeméer boo jël juróom-ñaar fukki ak juróom-ñaar vote blanc bi gagné na ko. waaw ndax maire bi mën naa am légitimité. waaw pour mu am légitimité nag man dama xaw a jaaxal tuuti ndax élection boo xam ne nii juróom-ñaar fukki ak juróom-ñaar yépp dañoo voté contre la dëgg-dëgg boo amee légalité it légitimité moom mënu ko am légalité bi aussi sax lu ñu war a xoolaat la damaa xamul lan la loi bi prévoir ci bu vote blanc bi rawee ndax comme indi nañ vote blanc yaakaar na war nañoo prévoir ci situation yu mel nii bu vote blanc bi rawee lan moo war a nekk taxawaayu élection bi foofu ca Touba waaw loolu daal xam naa ne moom légitimité moom mënu ko am waaw loolu nag dinañu yóbbu ci ñu xalaat dëgg-dëgg ci situation yu mel nii ndax moom maire bi nga xam ne moom lañ fal tam am 22% ndax dëgg-dëgg moom ci boppam warta mën a démissionner wala boog ñu digal ko mu démissionner ndax pour mettre en l'aise aussi sëriñ bi ndax gis nañ ne bi ñu commencé joxe résultats yi ba nëgë ni lu ne dégg nga ko ci Touba dañoo désavouer liste sëriñ bi
Touba topp ñu ndigalu sëriñ bi yooyu yëpp lu métti la ci déggin ñun murit rawatina ñun waa Touba ndax xam nañ ne demeewul noonu bu sëriñ Mountakha waxoon avant élection yi ne votel leen Abdou Lahad Ka lu mën a naqari waa Touba ca moom ke saa dañuy daal di neex dinañ ko def kon nag comme loolu amul nag exprimer woon nañ ñoom ni nga xam ne ni moom lañ ko gisee kon yaakaar naa ne pour mettre sëñ bi en l'aise li ñu war a def moom mooy mu démissionner moom wala ñu dégal ko ngir mu démissionner. ginnaaw élection yi nan lañ mën taxawee ngir coow yi topp élection yi dakk biir Touba. waaw taxawaay bi ñu war a taxaw nag yaakaar naa li ci jiitu mooy xalaat ci statut spécial maanaam ñu taxawal ay loi yoo xam ne nii ci la ay élection yi bu élection ñëwatee yu mel nii bu ko defee mën a prévoir yu baree bari buñ ci jaaree ñu mën a xam loi bi lan la ci wax ak nan lañ war a taxawee ndax xam nañ ne Touba moom statut particulier de fait la am depuis bi mu nekkee Touba ba léegi nii ndax wax naa la ne 76 ba léegi di si élection locale mi ngi am Touba naka jekk liste unique mooy am kon nag li ñu war a dox jëm ci mooy véritablement ñu am statut spécial. loolu nag soo ko waxee ci Sénégal am na ñoo xam ne nii moom fañ ko yóbbu sori na lool. waaye di fàttali rek ne Touba moom ci Sénégal la bokk waa Touba ay sénégalais lañ ay sénégalais authentique lañu te bëgguñoo doon leneen lu sénégalais kon nag te statut spécial am na réew yu mu am dëkk yu ñu am muy dox normalement benn problème amu ci. régime bu ñëw nag la ngay def mooy di nga maslaak waa Touba xëy na ba. situation bu posé nga xool ak say juriste ñoo def ba génn ca doo xëy na heurté waa Touba doo yàq sa relation ak ñoom ba sa régime jeex nga dem keneen ñëw loolu nag yaakaar naa dafa war a jeex moo tax dañoo war a xalaat dëgg-dëgg ci nu ñuy def ba statut spécial boobu am li fekk booba am di am nag ci élection locale moom buñ ca yeggatee yaakaar naa liste bi nga xam ne mooy liste unique bu Touba parti au pouvoir wala benn parti di ko porté loolu moom yaakaar naa mën naa ñàkk ndax candidat indépendant yi wala liste indépendante yi léegi sañ nañoo présenté wu ci élection locale bu njëkk loola sañuñ ko woon waaye ak réforme yu bees yi liste indépendante yëpp mën nañoo demal seen bopp élection kon nag liste bu Touba nga xam ne dañ naan liste su sëriñ bi la waratuñoo nangu benn parti di ko porté buñ ca yeggatee mu doon liste boo xam ne waa Touba ñoo koy porté seen bopp bu su boobaa bu tuddee listub Touba wala listub sëriñ bi dina yell lool ci neex a dégg ci ñëpp ndax du am benn couleuru politique du am benn couleuru parti. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.